Écoute, ci nak niñ ko gissé waye li gëna am solo cadre yu tukké ci njitu rew mi Macky Sall demb ñuy laaj sax né Sénégal ndax du dem ba bañu téré ciolinu burka bi no jangaté yoyé cadre giss gissu Macky Sall ci burka bismillahir rahmanir rahim di julli fi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak sahaba di len nuyu yeen ñep di ñaan yalla mu dara tawul yalla na jamm matalé dama wax né dañu wara jëm ci téré mouray gi sax da fay yex dañ ko wara téré immédiatement ndax mouray l'islam sax amna fum ko waxé waye né la awré jigen bu féké né bëgg né awram yépp nako neub waye awré bi nak kanam gi bokku ci loxé ba ci takku jara bokku ci tank yi ba ci dojer bi bokku ci ñu faf nak kon li lo muru li mu warna ci adess du farata jo xamne yalla def na nang ko mur ben la ñaarel bari na farata ju am ci mënu ñew maslahay do ma adama laaj farata jo je nañ ko teggi dañ ko dindi kon bok tay muray fi ci rew mi mom wax deug yalla dafa amul dara lu ko justifier waye man na am sax lu ko justifier moy bëgg def lu bon te kenn du la xam té loolé nak dafa warul am kon nak li nga xamné mom la kilifa ak réew mi wax té mu wara diglé mu wara santané yalla nako yalla xir rek muy santané lu bax di diglé lu am jëriñ bi nak mu ngi bok ci li am jëriñ mu ngi bok ci lu bax ndax ki bëgg def lu bon jamono ji bo démé ci arabie saoudite même tay ak ci yenen réew arab ñu ngi téré mouray complètement ba ci maroc légui ndax tollu way terrorisme bi ndax ñi bëgg def lu bon noné lañuy def dem def ko del ci na cioc kenn du leen xam di tassé ko ci mbéd mi kon mouray gogu li ci président wax and na ci li ci président wax and nga ci waye également cadre bi nga xamantene yëkëti nako tamit jëm ci imam yi ndax xex walu terrorisme lañu wax gis nañ xex bi tay xol nga le sank reportage bi terrorisme waxtane nañ ko sax ba ci camp Dial Diop mais imam yi tay dañu sakku ñu gën leena tagat ndax leg leg itam dinañ di dégg discours yo xamantene da fay xawa dëgër te l'islam dañu ne ubbe ko dëgg la imam yi da ay nit lañu ay élève lañu ay étudiant lañu leg leg nit ñi ak élève yi ak étudiant yi ñu jangal leen waye mu am ci ay imbécile yo xamne xamuñu dara mu am ci itam ño xamne ñu xamnañu lool kon ñi nga xamne toujours xamuñu dara ci biir ñi jangal lañu ne ci biir ñi xam lañu ne ñu fogné xamnañu waye iliman tay taxawayam mo wara nek taxaway rasulullah yunitibi sallallahu alaihi wasallam moy di diglé lu bax di diglé lu rafet di diglé lu am njariñ di diglé jamm di diglé bëggante di diglé soppante di diglé di def lu bax di bëgg di diglé lu bax waxtu wo xamé né di diglé lu bax di def lu bax génn na ci diiné andando wolu wonté génn na ci diiné bokko dimbalanté ngir samp lu bax ngir sampi lu bon sanniko mu bañ lor doom adam yi bu lolu genné ci diiné amatul jëriñ est ce bu wesso kon jotul ci seen bi sax yeen tay jotul deug ñu duppé li ñu naan réorganiser manam secteur bi ba nga xamanténi ñu xam boba kan moy kan ak itam xeyna bu boba ñu jaarale ko fo xamné ci ay keuyit yu leer lay doon né ki wax deug war nako doon imam deug la lolu dafa war bu yagg yalla ko jëk waral yonent bi waral ko ci doom adamay borom xam xam yi waral ko suñu rawatina borom xam xam yi nga xamne yalla jaaral na ci ñoom diini ji ba diini ji samp fi wala nexe nga ne Cheikh Souleyman Ball wala nexe nga ne Cheikh Eliman Boubacar Kane wala nexe nga ne Cheikh Omarul Foutiou wala nexe nga ne Mam Alassane Lay wala nexe nga ne Cheikh Bounama Kunta wala nexe nga ne Hadji Abdoulaye Niass Baye Niass ñi ñep jangé wuñu fenn waye diini ji indil nañ la indi nañu xam xam ak diini ji mu nek lo xamne ku ci def dara dang ko wara xam dang ko wara bëgg nga xam ko mu jarale lu ne kon iliman yi tay lan nak amna ci rew mi ak ci doxali nu rew mi
ñun ñi nga xamné japp nañu né amna lu ñu xam ci dëw réew mi luñ ci wax rek dañ koy dégg ci bëddum wala ci télé ñoo ngi leen di sant yeen ñi nga xamné yeen ñu jotali waye ñay fexé duñ ñu jotali duñ ñu laaj loolé nak moy musiba lan mo wara nek tay ji taxaway imam yi ci xex terrorisme ak fi mu tollu ni dafa war nan lañ ci wara taxawé ni ci wara taxawé moy dëb ci suñu biir waxanté ci suñu biir genn xalaat bi ñu xam binu am ñun ñëpp ñu wessaré ko taxaw nak takku taxaw tém nak di ëkku ñi nga xamni ñoy def lu wuté ak li ñu yalla xamal ak li ñu yonent bi roylo ak li ñu suñu kilifi baxi jangal lolé ci khutba yi lay aju wala ci khutba yi lay aju ci conférence yi lay aju ci waxanté yi lay aju ba ci biir waxu famille ci tay ci ngenti lu ci nek iliman buñ fa démé dañuy lek rax ak dem waye yaakar na nit ku gane ci aduna nit ñepp dajé ci fa war nañu waxtane diini ji nga xamne moy jubal do madama te diini l'islam wa man yabtaghi ghayra l'islam diinan fa huwa fil akhirati min al khasirin te yalla neena na ngeen préparer yeen nit ñi seen katan lo xamne da ngeen ci titel ñi nga xamne dañu bëgg def lu bon ci réew mi ci nit ñi ci daraaji ci même ci askan da ngeen taxaw imam yi nga xamanteni tuddu nañu len ci ay bisi wessu ci walu terrorisme ba tek len ci loxo lolou yow noko gisse imam yoyu tuddu nañu len nit ñi ñi len tudde moy media yi nit ñi len tudde li tax ñu tudde len baxul bu kene ñoko def baxul war nañ leena yar war nañ leena atté ndax le ko ñi xawma nak man dañ leena tudde ak ñi len tudde ñi len tudde ak liñu len tuddé bu féké né ni lañ wax né non la dañu leena wara yar dañu leena wara top até len té ñi leen wara att nak até len wayé buñ leen bonal dé mét na japp nañ leen amna luñu leen jappé nañ leen jox yar kat yi ñoñé nak wax ndax liñu leen waxal dëgg la wala dét bu baba bu amé ñepp taxaw na aha kay li ngeen def deug la nañ leen yar bu amul nak atay ñum dañ leen wolu atay kat Senegal dañoo mandu de duñu sax wax deug yalla ay arabo fon waye lélé sax waaw li nga wax ñu bëgg droit ñu man droit ñu ngi ci biir ta fonk doom adama te bëgg xettali doom adama lata ñu ya tagato ndax lélé fu ñu waxé walu terrorisme dañuy wax l'islam ci wet gi waye tamit demb deg nañu ci cadeau ñi réew mi Macky Sall muy wax né ay cadeau buñu ko def li ñu duppé récupération politique waye politique yi lég dinañ ci faral di wax récupérer ko ci wax naka sudul nonu tay tam buñu né terrorisme faaw ñu né l'islam no gisé également lélé jëfinu way politique yi di faral di récupérer yenn cadeau yi pour xeyna jaaré ci waxale sen soxla ñaka mandu bo mandul def lo li yonent bi wax né loolu la ab julit wara def li nga bëggal sa bop ci mbax nang ko li nga bëggal sa bop ci mbax nang ko bëggal julit bi nang ko nit ku né rek ndax nit ku né mbindefu yalla la té kèn bëggul défar dara ñu yaq ko waxuma la ak nit nak yalla dafa téral do madama julit ku ci julit ñoy yam yalla dafa téral do madama kon nak lolé récupérer ko wala na ñew jël ko faje ko suma soxla ñaka mandu la